صل يا ربنا وسالما هلما هو للخلق رحمة وشفاء فتوى الأرض سائرا والسماء واتي الهلا فوقها له إسراء فسي في الليلة التي كان للمختار فيها على البراق استواء وترك به إلى قاب خوف سيني وتلك السيادة الخساء. léegi nag ma ngi ñëw ci rañaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf daldi gàddaay dem Medina. naka noonu mu taxanee suuf gàddaay dem Medina taxañ na asamaani juróom-ñaar daldi rañaan dem ba ci péeb yàlla ba de dem ba weesu ko xamatut mu ne fa tawaa lem na al ard suuf saayiran mbir moom mu yaaji dox ci kawam de ci gàddaay wa samaawaati lem na asamaan ya alxulaa yi de yaaju kowe fawqahaa ca kaw suuf la hoo neel na ko israawu rañaan fa si fi melalal ay laylatu guddi gi allati guddi ga nga xam ne kaana nekk na mu lil muxtaari neel yonent bintan na fiyaa ca guddi ga alal buraaxi ci buraax istiwaawun ak yemoo de mu ne na nga melal na nga nettali guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na ko daldi war ci buraax dem ba ca péeb yàlla ba de boromam jox ko fa lim ko fa jox waralal ko lim ko waralal guddi googu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko melalal boppam moo ko nettalil de moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi Israa ga moom ma ngi ci néeg Ummu Haani booba ma ngi ci diggante nelaw ak yeewu maanaam ma ngi ci ngëmmentu Jibril daal di ko dikkal ak buraax nee na buraax daaba la joo xam ne kowe na mbaam xaggut ci baax la Jibril daal di andi benn palaat boo xam ne ñoo ngi ko feesal palaatu urus boo xam ne ñoo ngi ko feesal xam-xam ak gëm yàlla ñu génnee xolam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko tuur ci boobule palaat gannaaw ga nag mu war buraax benn waree buraax nee na buraax ma ngi gaawaay goo xam ne fu bëtam tegee rek tànk ba foofa la tànk bang fa ñu daal di ñëw baytul maqdis Jibril ñu daal di xeew buraax ci bunta baytul maqdis ñu dugg jàkka ja ñu fekk fa mboolem anbiya ak mursalina yi dajee nañ fa ca biir jàkka ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ak ñoom daal di leen jiite nekk seen ilimaan ñoom ñépp topp ci gannaawam de loolu mooy jiite gi mu leen jiite ñaari rakka yi gi mu leen jiite nag bu yonent bi julli la doon julli jëli ba pare jiite leen ñaari rakka kon foofa kanaa ci seen ci diin ca ban diine la ko defee woon kon mën nañoo wax ne ci diine Ibrahima la waaye daal su fekkee ne itam ci wàllu baatin bi la ñaari garaat yi gën a foor daal mooy garaat ak anbiyaaw ak garaat ak mursalina yi dafa am na ñuy tuddee nabi yu am na ñuy tuddee mursal nit danaa bokk ci mën naa nekk nabi yu ñu solo ko ne ko yónnent nga waaye nag joxuñ ko benn xeet ne na fa waare ji mën nañ koo yónni itam mën nañ koo solo ne ko demal ci xeet sàngam nga waare ji kooku mooy mursal ñaari maqaama yooyu yëpp nag yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ci nekk ñëpp moom mooy seen jiit moo leen jiitu ci ñaari maqaama yooyu mooy ñaari rakka yi de jiitu gi mu leen ci jiitu moom yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fi mu ci xàgg ca martaba kenn ci ñoom àggu ci martaba xàgg na ci dayoo fa nga xam ne ñoom ñëpp de moo leen tibbal de liñ xam lépp ci moom lañ ko xamee ba sax mën nañoo wax ne seen nubuwatu gi sax ñoom yeneen yónnent yu dut ak nubuwatu de dañ doon ñëw rek pour wane si yónnent ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne loola xew na nag moom yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu génnee baytul maqdis loola moo di israaw gi mooy dalee makka ci masjidul haram ba masjidul aqsa moom la yàlla nettali mixraaj gi nag mooy dalee ko foofu mu jógee baytul maqdis ba fam demee ba ca péeb yàlla ba looloo tax ñu naan israaw wal mixraaj mu ne mu war buraax mu daldi xéeg ci asamaan ñu daldi dikk ci buntab asamaan bu njëkk ba nekk na ca ab bëkk néeg boo xam ne ñu ngi koy wax ismailu malaaka la moo xam ne ismailu la tudd ñu sakku bilu moom malaaka mu ne man mu ne yéen la yow la kan
jibril ne man la mu ne ko ànd ak yow mu ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne awaqat bu xiisa ilay ndax yónni nañ ko xaala jibril na am jibril ne ko waaw fa xiila marhaban bihi wala nixmal majiw jaa maa ngi koy njaatal maa ngi koy tatagal de waaw baax na jaa ji dikk joo xam ne dikk na de mu ne ñu yéeg asamaanu première ñu fekk fa adama alayhi salaam ruuxu maa ngi ko fekk mu ne ña ngi ko fekk nag su xoolee wàllu ndey jooram ree su xoolee wàllu càmmoñam daal di jooy ma ne jibril lii mooy lan mu ne ruuxu yi doomam yi nga xam ne ñoo fa soo dem aljanna ñoo nekk wàllu ndey jooram su leen xoolee bég ree ruuxu yi doomam yi nga xam ne ñoo fa soo dem safara ñoo nekk càmmoñam su leen xoolee waaw daal di jooy de mu ne ñu daal di yéeg ci asamaanu ñaareel ñu sakku bilu beneen yoon ñu daal di fa fekk ñaari doomi ndey mu yaxya ak xiisa alayhim asalaatu wasalaam mu ne ñu yéeg asamaanu ñetteel ñu fekk fu yusufa asamaanu mu ne nag maa ngi ko gis moom yusufa ma ngi xarxaran baa ngi leer ma ngi rafet ba mel ne aw weeru ci guddig matam de maanaam bu mel ne weeru badar ñu yéeg asamaanu ñeenteel ñu fekk fa yonente yàlla idris alayhi salaam ko nga xam ne yàlla wax na ko wa rafanaahu makaanan aliyan ñu yéeg asamaanu juróomeel ñu fekk fa ki nga xam ne moo di yonente yàlla haruna asamaanu juróom benneel ñu fekk fa yonente yàlla Muusa asamaanu juróom ñaareel nag ñu fekk fa yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam yonente yàlla Ibrahima nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy nettali rañaan gi nee na yonente yàlla Ibrahima kii di wax ak yéen kenn gënu ko nidu ci mbindeef yi de maanaam yonente yàlla Ibrahima moo gën a nidu yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na dëgg ñoom ñaar kenn musu leen a tàqalee de ba tax na sax Quraysa ba yonente bi gàddaay bi ñëwee ba ci bunta xunta mi nga xam ne mu ngi ci jabaru sawrin dañ faa gis ab tànk dañ ne tànk bii de dara xuuteelu ko ba nekk maqaama Ibrahima tànk ba nekk maqaama Ibrahima mooy tànk bi yonente yàlla Ibrahima tànk bi boobu ñu gis ci xunta mi mooy tànk bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de dañoo nidoo ba ci ndëggu tànk de mu ne ña nga fekk Ibrahima nag mu nga wéet gannaawam nga ci baytul mahmur benn néeg la boo xam ne nii ki kaaba gi nekkee ñun nit ñi suuf ni kaaba gi nekkee suñ néegu xaj ñoom itam noonu la ñoom malaaka yi noonu la baytul mahmur nekkee seen néegu xaj ca kaw moo kaaba gi nag ñoom ñoo tolloo béj waaye wax nañ ne bés bu nekk juróom-ñaar téeméeri junne ci malaaka danañ fa dugge bés bu nekk te loola nag bi yàlla bindee malaaka yi ba léegi la te malaaka yu dem dootoo delsi de ba abadan de kon nag nga xam ne malaaka yi kenn xamul seen lim de looloo tax ne yàlla ne wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa de kenn xamul naka la malaaka yi yàlla yi xam de lu mooy yàlla mu ne ñu daal di jàlla biñu jàllee baytul mahmur ñu dem sidratul muntaha bi nga xamee ne xàgg nañ sidratul muntaha ñu gis fa benn minbar boo xam ne bu rafet la rafet gu jéggu dayo sax jibril daal di jublu rek daal di dem xéeg ca ko minbar ba rek daal di toog mu ne ko maalaka mu ne ko jibril ne ko xaasa maqaami di fii mooy sama place du ma ko jéggi wama minna illaa lahu maqaamun ma'luum su fekkee jéggi naa place bi juróom-ñaar fukki junne pay ña ngi ci sama kanam yoo xam ne su ma ko jéggee dana ma lakk ni nga xam ne noonu la safara di rakkee cunkóor jibril daal di taxaw mu ne ko yow de yaatu ma ranke ci aji gunge de koo xam ne da ngay gunge nit fu mu xamut mu ñëw ba fi mu gën a ragal nga daal di ko fa bay jibril ne fii laa mën a yem de mu ne ma daal di yëg nag ak li nga xam ne mooy ak njaay xàll maanaam ak wéet ma daal di ko yëg ci sama xol mu ne ñu daal di ko jegeel raf-raf mu daal di yéeg ci raf-raf mu dee dem ak moom mu ne yàlla daal di ko melalal jëmmi Abubakar radiyallahu anhu ci kanamam mu ne awa sabaqani Abubakar ila hasal maqam ndax Abubakar fa maa jiitu ci bili maqam mu ne xaatiram daal di wax ak moom ne ko déedéet yàlla moo ko nataal rek ci sa kanam nii ndef ko tasawur ngir wettalee ko sa xol bi de dégg nga mu ne sidratul muntaha nag ni mel moom kenn munu koo melal de mu ne mu yéeg ci raf-raf dem ba ca péye boromam ba haysu laa xayra wala xayriya fa nga xam ne dégg nga dara xamu fa leneen xamu fa boo demee daal foofa péye far la péye jeex la takk mooy hadaratul qudsi inda maqi siwaha la siwaha la man yaa man yarumu liqaa hadaratul qudsi péye la boo xam ne doo fa gis boo demee daal yàlla rek moo fay xam de dara xamut da ngay far rek jeex takk moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na nag yàlla jox ko lim ko jox waralal ko lim ko waral
ci ay mbóot ak i xam-xam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko fa yàlla jox nag moom nëbb na ko ba ci gis gi sax nëbb na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Aysatu radiyallahu anha laaj na ko ndax gis nga sa borom mu ne ko déedéet gisuma ko de waaye mu ne ko kanaa du yàlla moom moo wax ne wala xar raahu naslatan uxree inda sidratil muntaha yàlla nee na gis nga ko ca beneen wàccuwaay ca sidratul muntaha yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna zalika jibril moo tax moom sax daan na wax ne képp koo xam ne de wax nga ne gis na borom bi rek weddi wax nga lu wuuteeg dëgg de dafa ko doon nëbba waaye nag xam na ci ñoo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na leen waxal ay mbóotam ku ci mel ne Abdullah ibnu Abbas yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wax na ko ne gis na borom bi naka noonu itam am na beneen yoon boo xam ne Aysatu sonal na ko ci di ko laaj ndax gis nga sa borom boo nga xamee ne Aysatu bëril na ba yonent bi xaw cee sonn ci laaj gi yonent bi ne ko ra'ahu wa ma dégg nga gis naa ko bokk na ci ay secret yim ko waxal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu gisee boromam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yaakaaroon ne ñooñ asamaan ak ñooñ suuf yépp dañoo dee waaw noonu la di ko yegg sa borom ñooñ asamaan ak ñooñ suuf yépp dañuy dee maanaam photo yi mbindee fi yàlla yi nga photo woon jëloon nga asamaan photo ci sa xol bi suuf nga photo ci sa xol bi malaaka yi nga photo ci sa xol bi aljanna nga photo ci sa xol bi safara nga photo ci sa xol bi lépp itam lu nekk rek nga nataal ko sa xol bi soo demee nag ba nga xam ne kas du jas bu ñëw na ne nga ñu bu mooy ñu ëf bufta ba suñu ëfee bufta ba su ko defee lépp daal di dee lu nekkoon ci sa xol bi aljanna dee safara dee malaaka yi dee dégg nga asamaan dee suuf dee su ko defee jëmmi yàlla rek daal di taxaw wa asraqatil ardu bi noori rabbiha su ko defee nag bakkan bi leer nañ ci leer ak boromam dara dootu xamati lu mooy yàlla de loola mooy hadratul qudsi de wax naa ko mooy hadratul qudsi soo demee ba lépp far ba dara xamatul lu mooy yàlla rek pay bàngoog mu ne nag yàlla jox ko yàlla waralal ko lim ko waral jox ko ay mbóot yoo xam ne nee ko na ko nëbb yàlla jox na ko ñetti xam-xam boo xam ne xam-xamu sariatu la kooku xam la ñëpp la koy jox xam-xam boo xam ne xaqiqatu la ba koy jox ku ko soog mu daldi la ko nëbb de loolu ci la tariqa yi jógee xam-xamu ñetteel bi nag mooy sirrul qadri boobu moom yàlla dafa ko wax na ko nëbb bu mu ko xamal kenn de sirrul qadri suñ la ko bëggee jox ci misaal nit li ko sos mooy lan mooy nutfatu bi nag mooy toqantung maniyu mënoo koo tiim ba xammee ndax lii ci nekk góor ki ci nar a juddu góor la wala jigéen la mënoo ci xam lan moo ciy kawar lan moo ciy bët lan moo ciy wex lan moo ciy nopp lan moo ciy nangam ba lépp jeex loolu kenn xamu ko de waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom yàlla xamal na ko loolu su xëy tiimoon nutfatu mën naa xam ndax góor la wala jigéen la xam na lan ci biir nutfatu bi xam na li ciy kawar xam na li ciy wex xam na li ciy bëñ xam na lu ciy nopp naka noonu ba cër yi jeex naka noonu itam bu tiimee pëddam ne nit noona la koy xamee de ndax cuuj bi sirax lay doon wala ganaar gu jigéen lay doon wala lan moo ciy dunga lan moo ciy laaf lan moo ciy tànk lan moo ciy bopp lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ko mu ne nag yàlla dal di farataal ci moom juróomi julli bi yàlla farataale ci moom juróomi julli mu wàcc si ñëw romb na Ibrahima waxul dara mu jàll ñëw ci asamaanu juróom benneel fekk fu yonent yàlla Muusa ne ko lan la yàlla farataal ci yow mu ne juróom fukki julli la farataal ci sama xeet yonent yàlla Muusa ne ko yàlla farataal noonu na kem loolu ci man ci sama xeet Banu Israayil ñoo ëpp doole sa kattan ñoo ëpp kattan sa xeet jànkuwante nag ñoom te gën caatari jànkuwante te ñoom mënuñu woon a matal loolu demal nga sàkku ci sa borom mu wàññilu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di dellu daal di sàkku ak ko yafalal ci boromam yàlla daal di wàññi fukk mu del si ci yonent yàlla Muusa ne ko lan la wàññil mu ne fukk mu des ñeen fukk mu ne dellu aatal mu dellu mu wàññaat yeneen fukk mu des fanweer mu ñëwaat mu ne dellu aatal mu wàññi yeneen fukk mu wàññaat yeneen fukk mu des ñaar fukk mu ñëw yonent yàlla Muusa ne ko dellu aatal mu dellu aat mu yoone ñeenteel mu wàññi mu ne dem mu wàññi ko mu wàññi yàlla wàññaat fukk mu des dégg nga li nga xam ne mooy fukki julli de ba mu desee fukki julli mu ñëw ci yonent yàlla Muusa na dellul mu dellu aat yàlla wàññi ci juróom mu des juróom nag bi mu desee juróom mu ñëw ci yonent yàlla Muusa ne ko ñaata julli moo des mu ne juróom mu des mu ne dellu aatal mu wàññaat la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko léegi nag rus naa delluwaat ci sama borom di ko sakku ak wayafal de wàññi juróom fukki julli mu wàññi ko ba mu des juróom léegi moom dootuma dellu si de mu ne foofa nag ñoom ñaar ñëpp moom yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam ñu dégg kaddug borom bi daal dina am daytu faridati wa xafaftu ala ibadi hiya xamsun wa hiya xamsoona alxasanatu bi axdi am saaliha sama farata wéy na faye falal naa samay jaam juróomi julli la de waaye xam leen ne juróom fukk la ndaxte benn yiw dana boo ko defee dana la ci faye fukk maanaam boo de jullee génn julli ñu fay la yoon a fukki julli de soo jullee juróom yëpp ñu fay la yoon a juróom fukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di noppi daal di jàll waaye li taxoon yonent yàlla Muusa di ko delloo ko delloowaat loolu lépp du ci leen de wàllu baatin bi loolu saayir bi la waaye su fekkee ne baatin bi la yàlla nee na laa yukallifullahu nafsan illa wusaha kon bu ñu tegee juróom fukki julli it mënoon nañoo jox kàttan loo xam ne dañ ko xattane waaye yonent yàlla Muusa dafa nekk koo xam ne dafa bëgg boromam te xër ci boromam lool moo tax fépp fu xet ak yàlla nekk rek loola day neex yonent yàlla Muusa ba da ciy bëgg barkeelu te moom du bëgg taqale koog loola boo xoolee moom yonent yàlla Muusa bi ko yàlla waxee ne lan Muusa lu nekk ci sa loxo bi dafa wax ne sama xeet bi la dama ciy bàccal samay nag samay xar wala sama jut li nga xam ne moom la ñuy lekk waaye itam bu may dox moom lay sukkandikoo moom lay gannaayoo maanaam wax ba mu bëree bëri te yàlla benn laaj rek la ko laaj li taxoon mu bëril wax jë mooy dafa doon bañ neexut ci waxanteeg yàlla moo taxoon mu continuer di bëril wax ji moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muusa moo ñaanoon boromam ne rabbi arini unsur ilayk yàlla ne ko lan taraani yàlla ne ko dooma gis walakin unsur ilal jabali falammaa tajalli rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa sayqan mu ne yàlla ne ko dooma gis waaye xoolal ci doj wi su fekkee ne doj wi man sax na place am su ko defee danga ma gis ba ko yàlla feeñoo ca doj wa Muusa daldi daanu xam ndax mënu koo supporter kon booba yonente yàlla Muusa moom dafa jeex far na yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu sàkkoo loolu ne dama laa bëgg a gis ci sa jëmm maanaam pour li nga xam tëjëli gi nga xam ne yàlla dafa koy feeñoo ci moom may ko mboolee mi mayam moom yàlla ba may ko jëmmam comme ni mu ko mayee yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la bëggoon yàlla ne ko wala taqrabu maalal yatiimi illa billati hiya ahsanu bu leen jegee alali jirim lu mooy ci la gën a rafet kon loolu alali jirim la jëmmi pay ba yàlla may la ko kooku jirim bi moo ko moom mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu ko jegee lu mooy ci la gën a rafet li gën a rafet mooy lan gis gii ngay gis sàkku borom bi bés dana ñëw nga gis ko gis goo xam ne moo ko gën a rafet parce que gis jëmmi yàlla képp gis jëmmi yàlla gis xaale jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a rafet kon mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee dem ba ca boromam yàlla may na ko xam-xamam ya may ko melokaanam ya may ko lépp ba may ko jëmmam lu mooy du rek ne ko bul wax ne yàlla nga du yàlla rek lañ mën a waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye leneen lu duul loolu rek ci melokaan woo xam ne yàlla moo ko meloo rek melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag su fekkee ne may nañ loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muusa gis loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy xool di banneexu ci jëmmi yàlla ji moom moo taxoon mu di koy delloo xaat muy dem ci boromam parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu demee su dikkaatee taar bi dafay gën a yokku ndaxte tëjël gu njëkk gi du bokk ak tëjël ak ñaareel gi ndax yéen yàlla waxtu bu nekk wala minute bu nekk yàllaa ngi def ay tëjël te tëjël yooyu lépp ay may la yu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ci leer ak yàlla googu di feeñ ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Muusa doon bànneexu moom moo tax muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox digganteem ak boromam di dem ak dikk muy bànneexu ci taar yi moo tax mu ne waykat moo tax su fi yanke ba ne wa innama sirru fi Muusa yarduduhu li yatajalla husnu layla hiina yasaduhu sirru bi tax Muusa di delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bànneexu ci jëmmi yàlla ji nga xam ne mooy feeñ mu di ko seet mu di ko xool ci jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de looloo taxoon mu doon ko def de loolu moo di rañaan gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko nettalil boppam de moo tax gisu yi ne na nga nettali na nga melal mooy na nga nettali guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na ko xéeg ci borom jëm ca boromam de ba taraqa xéeg na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii ci buraax ilaa qaabi qawsayni dem ba jegeeg xalak ñaari xoccam ya de
wattilka loolu asiyaadatu cangala xaxsaaw gadaaji jege de xaaba xawsayni bayti bi dafa am xalbu li ñuy waxee xalbu ci balaaka ndax yàlla itam ndax aaya ba itam noonu la def aaya ba dafa koo dafa xalbu li nga xam ne mooy wax ji xaaba xawsayni maanaam dafa wax xoccak ñaari xale ye waaye du noonu ni mu melee moom mooy xala ak ñaari xoccam benn xala bu nekk dafay am ñaari xocca moo tax wax ji ni mu waroon a tëddee bu fekkoon ne amul xalbu mooy ilaa xaabay xawsin ci ñaari xoccak ab xala noonu la woon waaye nag moom dafa mel ni dafa wax ne ci xoccab ñaari xala waaye wax ji mooy ci ñaari xoccab ab xala mooy ilaa xaabay xawsin maanaam xala moom mooy ak fett gi nga xam ne moom ngay fettee loolu mel ni lu lonkalu ñaari cat yim def loolu moom la ñuy wax xaabu ñaari cat yooyu li nekk ci digg bi nag fi nga xam ne fi ngay teg banta bi ngay dóore loolu moom mooy xawsu kon nag benn xala bu nekk ñaari xocc lay am ni xala jegee ñaari xoccam yi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la jegee boromam yàlla tekki na aw adnaa wala lu ko gën a jegee nag su amee mooy ñaari jëmm amutu fa benn jëmm rek moom moo fa am kon nag yàlla moom moo meloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax wax ne dama ko fekk ci melo waxambaane ma nga sol ak tengaade mu daldi ma teg loxom bi mu daldi sedd ba yëgatuma sama nekk gi de moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam tama ngi moom mooy melo waxambaane bi te moom moo soloon tengaade gi tañ laay gi bi may dem kon yàlla dafa feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam de moo tax mu ne wataraqaa yéeg na bii ci buraax ilaa qaabi qawsayni dem ba jege xalak ñaarim koccam ya de wa tilka loolu siyaadatu cangala alqaxsaaw gu jafee ci keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ga di aji sax ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de foofu nag am na fi ñaari bayt yoo xam ne yenn nusta yi duñ koy bind ci am si waaye ci la bokk mooy ñaari bayt yi may bëgg wax mu ne watalaqaa jàppana min rabbihi ci boromam kalimatun ay baat kullu samsin bépp janta min dooni na ngir leer ak yooyu la baat xabaawun poussière la de yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na ci boromam ay baat muy alquran ak ay xam-xam ak i mbóot yoo xam ne jant bii ngay gis nii xam-xam yooyu baat yooye leer gi nekk ci ñoom suñ ko dendalee woon ak jant bi leer ak jant bi fay mel ni nekk tuddee day mel ni poussière rek dootu xam ngir leer ak baat yooyu de baat yooyu nag saaqiraatul bihaari way fuur ci géej lan yaxrifu dana tànk fii xarratiha ci toog xam alxaala moo na xaduna bi yëpp wala hukamaawu ak yonente yeeg wali yu de ak yonente yeeg wali yu yi ñoom mbindeef yëpp ci benn toqam rek moom xam-xam yooyu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ tànkee de ci xam-xam bi ñu xam naka ak leer naka noonu wali yi ak yonent ak yonent yi ak ne nga xam-xam yin xam ak maqaama yin xam ci yàlla de ci benn toqam rek boo xam ne yàlla ci xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ jëlee loolu kon kenn xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xam-xam ak martabaam nim xem mboolem xam-xam yi wali yi ak yonent yi ak martaba yi naam suñ leen dajalee benn toqale rek ci martaba bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbooti yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag rutubun ay martaba la tasqutu dana rotal al amaani yu mébadi xasra ñu di waay perte doona a gannaawam maa waraahu na dee di nekk seen kanam waraahu kanam de yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla jox na ko ay martaba yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi mébét martaba yu mel noonu wala yu foore noonu doo ko xam ne ndax beneen martaba fa leen féetee wut kaw de moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaan na nag dellu si ci guddi gi te matul ñetti waxtu ñanañ fi mu tëddoon sax tàngoor bi ni mu tànge woon bi mu fa tëddee tëddaay bu yàgg del si xaar na fekk foofa seddut moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dem na ba ca pee yàlla ba dem na aljanna visité ko dem na safara visité ko fu nekk romb na fa te del si xaar na te loolu yàggut waaye nag buñ la koy misaal nit ki yow mi nga toog fii ci caaren tey soo bëggoon a dem Matam soo doon dox soo waree welu temps bi nga fa waroon a def dana wàññeeku fekk 2 heures de temps nga fa waroon a def boo koy dox ak tànk soo waree welu mën nga faa def 1 heure de temps soo waree oto mu gën a gaaw soo waree avion mu gën a gaaw soo ko nattee ci doole yàlla nag bu boobaa distance dootu fa am fay nekk fii rek loolu la moo tax mu ne su ma waafaa toppa delsi na yu hadisu di waxtaan ak annaasa nit ñi sukran ngir sant yàlla su ma waafaa toppa delsi na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu hadisu di waxtaan ak annaasa ñooñ Makka sukran ngir sant yàlla is atatu bi mu ko dikkalee min rabbihi ci borom annax maaw xéewale de li ko yàlla jox ci ay xéewal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na nag di ko nettali de dégg nga loolu nag defu ko ngir bokk waaye dafa ko def ngir sant yàlla ndax yàlla moo ne wa amma bi nihmati rabbika fa hadis ma ngi ñëw nag léegi ci jëfam yi nga xam ne jëf na ko gannaaw bi mu rañaanee ba ñëw mu ne wa tahadda
sampana ndëndëm farta ba daal di sikki sàkka kulla muribin ba daal képp kay aji sikki sàkka de moo ndax dana leer yii maana wa yabqaa di des maa su yooli ànd ak waame alxusaawu mbubidde moo ndax yile maana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbir moomu ndax dana leerati ci nit di xamati la muy sikki sàkka de déedéet su fekk yàlla defal tawfiq kay yooyu la maanaa su leera ci yow rek doo da xamatu sikki sàkka waaye nag ku yàlla defalu tawfiq moom du gëm yàlla ndax gëm yàlla tawfiq rek moom mooy tax mu di ko def de yonente bi sallallahu alayhi wasallam sampa na ndëndëm nag daldi ne lii nag man maa ko def su fekkee ni weddi ngeen ko ku ko man ci yéen rek na ko def ndax bi mu rañaanee ba ci ëllëg sa dafa xeew daldi taseeg Abu Jaal na ko ibnu abi kabsata lu xew bi yonente bi ne ko lëf xew na de ndax dem naa baytul maqdis mu ne dem nga baytul maqdis mu ne waaw dem naa baytul maqdis mu ne ko musuloo wax de lu ñuy sikki sàkk waaye tey de nar nga baytul maqdis nga xam ne doxab ñaari weer la danañ yéeg weer wàcce weer dooga àgg yow nga ne dem nga fa ci guddi gi da delsi tey de nar nga Abubakar daal di ci fexe rek na sama sanga wax na dëgg mu ne Abubakar da ngay dëggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ngay dëggal Muhammad ci lii nga xam ne wax na ko mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan doxam ñaari junni ci xat ci lu matut xëy matut ngonta su ma waxoon ne dem naa asamaan sax dinaa ko gëm de yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw dem naa asamaan daal di ko nettali rañaan gi yëpp nu mu demee de moo tax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam sampa ndëndëm nag daal di ne leen comme weddi ngeen ko ku mën na def comme ni ma ko defee loolu nag yonente rek moom moo ko jagoo bàyyi ne lépp loo xam ne jaadu na di mu'jiza ci yëleet daaju jaadu na di karaama ci waliyu lenn rek moo leen wutee mooy waliyu bu defee karaama gi du sañ a wax ne man maa ko def ko mën na ko def te du ko yëg waaye yonente nag moom mën naa def mu'jiza ba pare wax ne man maa ko def ko mën na ko def kon tahaddi boobu rek moo leen wutalee waaye su duutoo nag loolu rek lépp lu jaadu di karaama ndek jaadu na lépp lu jaadu di mu'jiza rek jaadu na karaama neel waliyu li leen wutee rek mooy tahaddi bi waliyu moom du ko def moo tax mu ne wataada sampa na ndëndëm fartaaba da di sikki sàkk kullu muribin bépp aji sikki sàkk ndax dana leer yooyu le mbir wa yabqaa di des maa su yooli ànd ak waame alxusaawu salte nee na woo moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam yadduhoo ma ngay woote ilallaay jëmee ci wéetal yàlla wa in sàq doonte tar na xale yi ci moom kufrul weddi bi ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa isdiraawun ak xeebel ga de doonte na luñ ko xeeb ak luñ ko weddi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi continuer rek ci xooteem ba wa yadullu ma ngay tegtal alwara mbindee fii xalallaayi ci gëm yàlla bi tawhid ànd ak wéetal ko de wa huwa moom tawhid almahajjatu mooy ngir ma albaydaaw ma daaji leer de fa bima rahmatin ci sabab si yërmande minallahi bàyyee ko ci yàlla laanan nooy na saxratun doj samaawun wa daaji tëx min ibaayim ci seen bañ ga de nee na ci sabab si yërmande ak yàlla seen xol yi nga xam ne dañoo dëgëroon ci weddi yàlla ci sabab si yërmande yàlla nooyalal na ko xol yooye ba ñoom ñëpp ñu mujj a gëm yàlla ngir mbaax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jikkoom yu nooy de maaji saay la fa bi ma rahmatin maaji saay la maanaam fa bi rahmatin comme ni ko aaya ba waxee fa bi rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fastan xalisal qalbi lan fadoo min hawlika de ci sabab si yërmande yàlla la yàlla nooyalee seen xol yi bañ gëm la de soo nekkoon koo xam ne dangaa tàng xol da di xiis nekk koo xam ne ku métti nga doo waxadu konoon ñoom ñëpp danañ tasaaroo kenn di la gëm de waaye sa jikko yu baax moo tax de ñoom ñëpp wuyu su nañ la de moo tax mu ne wastajaabut huyu na la hooneel yonente bi sallallahu alayhi wasallam wastajaabut huyu na alqadraaw ñooñ asamaan wal qabraaw ak ñooñ suuf la hooneel yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nasrin ci sabab si ndimbal wa fatin ak kubbee baada sàkk gannaaw yooyu la jafe-jafe de wa ataati toppana li amrihi ci ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wasallam al arabu arab yi al arbaaw yedi waay sell cosaano arab de wal jaahiliyatu ak way réer ya al joolaaw yedi waay tar ak réer de ak jaahili yi nga xam ne dund nañ ci farra jaahila ñoo xam ne ñu tar ak jaahila ñu ak arab yi nga xam ne waaye cosaanoo ak arab lañ ñoom ñëpp gëm nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam toppa ndigalam de bi mu waxee toppa ndigalam jarutul muy wax ne wa nahyihi foofu bayti bi dafa def iktifa ndaxte soo toppee ndigal rek bayi nga tere moo tax jarul muy wax ne wa nahyi moo tax mu def iktifa foofu li ñuy wax iktifa ci balaaka moo ataat topp na li amri yi ci ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wasallam al arabu arab yi al arbaawu ñe di waay sell ak arab wal jahiliyatu ak waay dund ci fatara jahiliya al juhalaawu ñe di waay cosaanu réer de léegi nag gannaaw loolu taw aaya yi nag toftaloo la nag di wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci première moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi ko njëkkoon a gëm néew nañ doole joo xam ne kenn ñemewutoon a jàng alquran di ko béral wala soo ko defee danañ la dóor yu métti comme nañ ca dóoree woon Abdullah ibnu Mas'ud waaye nag
mu jógi yonent bi gàddaay bi mu gàddaayee ba dem Medina bu aaya wàccee dafay wax diw aaya sàngam wàcce na yow yaa koy jàngi diw toppal ci moom takk xaree rek suñ bañee nga jëflanteeg moom moo tax mu ne wata waala toftaloona lil Mustafa aneel yonent biñ tànn al ayatu aya al kubra yedi way màgg alayhim ci ñoom yéefér de wal xaaratu ak lokki ga asa waaw ga daa ji taqale koo de fay saama talaa ndem jàng na kitaaban aya mina laay bayee ko ci yàlla tala du fu topp ko katibatun xaree wa katibatun armée xarraaw ba daa ji nataxi ki gànnaay de maaji sayil la fa isa tala waaye maaji sayil la ngir bayti bi daldi nosewu ni mu war a nosewo ñàkk damm moo tax mu ne fa isa ma tala ndem jàng na kitaaban aya mina laay bayi ko ci yàlla tala du topp ko katibatun xaree xarraaw ba daa ji nataxi gànnaay de sallallahu alayhi wa sallam boobu na am na ñoo xam ne itam ñu taroon ak lor lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saboté ak jéggi dayoo ñi ca gënoon a tar juróom lañ waaye itam yàlla fegal na ko seenu hayde ba lépp luñ ko doon saboté ak liñ ko doon def pour bëgg koo xalak yàlla musal na ko ci de waaye itam yàlla ma ngi koy defal xolam ne ko saboté googu ñu lay saboté duut yow kese yaa ko wéetewoo saboté woon nañ yonente yi la jiitu woon wala qadu tusiya bi rusulin min qablika moo tax mu ne wa kafaawu fegal na ko yàlla al mustasiina way yëjjiya wa kam yoon yu bëri saa a naqadina nabiyen yonenta istisaawum saboté min qawmihi ci nitam de istisaaw mooy yëjji ak saboté xeebeel moo tax mu ne waramaamum sànni na leen moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi dax watin ci ñaan min finaayil bayti ci xëtt ak kaaba ga ca kurwaaru kaaba ga fi a nekk na ca ñaan ga fanaawun ak jeexal li saalimina neel way tooñe de juróom yi nga xam ne ñoo gënoon a jéggi dayoo ak lor ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ci suñu darsu suba danañ leen tudd ñoom juróom yëpp ñoom ku ci nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa laa ñaanal te bi mu lay ñaanal boobu ma ngi cee xëttu kaaba ga ku nekk ci ñoom xam na jàngoro ju ko dal bam dee loolu ci suñu darsu suba dañ koy leerale insha allah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim